نور الهدى فين السودان سيدي برحمة wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطه المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بها المحضر وتعطينا ولا تأتينا بالغيبات الحمد لله نيبغى تامبلي firi téere bi tafsiratul anam fi anna al ilma huwa al imam xam na Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moo ko bind li téere bi làmboo ni téere bi tudd da koy tegtale mooy nit ñi xamal leen ne xam-xam mooy njiit maanaam njiit tukkee ci juddu wala ci askan waaye ci xam-xam ci la aju loolu nag dana ko indil tegtal yi nga xam ne moom la am muy ci alquran muy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ci waxi borom xam-xam yi xukamaaw yi muy li nga xam ne xel mu wér mu nekk moom la nangu بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون يا الله نوح أي كاوتيف يلار ci xol yi ñi nga xam ne yàlla jox na leen xam-xam boobu baat rek tegtale na fooraay xam-xam kawteef yooyu muy kawteef yàlla yi kenn du ko weddi lu may ñiy tooñ bokkaal yàlla tooñ la tooñ mooy jël ngir teg ko ci tudul barabam jàngaa beneen aaya alhamdulillahi alladi anzala wala mu wax mais maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo wàccee alquran def ko muy njub ñeexal nit ñi def ko muy bidal yooni njub ak di fasale diggante dëgg ak nar yàlla mi nga xam ne moo bind doomi aadama xamal ko bidalal ko xam-xam mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yàlla wàccee na ci moom wa qul rabbi zidni ilman ne ko waxal yow Muhammad ne yow suma borom yàlla na nga ma dolli xam-xam yonent boobu nga xam ne mooy ki gën ci doomi Adnaan mu ngi ñaan ngërmande yàlla nekk ci saxaaba yi ñi nga xam ne ñoo ñi keral ci kerag liimaan ak kerag lixsaan taabiin yi ñi leen topp ñi nga xam ne ñooy ñooñ texe te ñooy ñi nga xam ne ni ñoo mucc ñooy ñooñ ngërmande yàlla wa taabiin bi ihsaanin ilaa yawmi diin ilaa yawmi jazaa'il ihsaan ñi nga xam ne dañoo wagu jottali li nga xam ne moom lañ wëttu te loolu ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ jëfee yonent bi moo wax ne jotal leen ci man doonte benn aaya la wax ci xadis ne yal na yàlla leeral xarxana mi koo xam ne dafa dégg sama wax jotal ko comme ni mu ko déggee moo tax muy junj saxaabi yooyu nga xam ne jotal nañ wax yonentu gannaaw buñ ko déggee nit ak jinne yépp leerloo ci seeni leer ñooñu nga xam ne dañ daan foog seeni guddi di xoolee guddi
dundal guddi ñi nga xam ne dañ daan bocc seen jaase ngir not ak jihaat ak ñi nga xam ne nii niti réer lañ ñu weddi yàlla lañ yàlla na ngërmaande yàlla nekk ci saxaaba yooyu mu ne feek guddeeg bëccëg ñu ngi utuwante gannaaw loolu nag mu ne jaam bu aaju jëm ci boromam ku réer te nangu ne dafa réer nangu ak réeram nangu ak gàttañloom kooku mooy kan mooy xaatimul ilmi Ibrahim bin Cheikh Alxaaji Abdullahi noonu la tuddee boppam foofu ibn Seyd Muhammad ne yàlla na ko yàlla nekkal te jëriñ ci moom jullit ñi gis nga bàyyi ni mu wax ci boppam jaam bu ñàkk bu réer bu nangu ne tim dafa réer ku nangu ne ku gàttañlu la ki nga xam ne nag liggéeykat ci xam-xam loolu mooy màndargaay tawaadu suufeel sa bopp ngir yàlla ndax jaam lu màgg-màgg bu seetee màggaay yàlla gi bu fekkee ne am na xam-xam moom du gis màggaayam gi màggaay yàlla gi lay gis te ku toroxlu ngir yàlla yàlla yëkkati la man tawaadaa lillaahi rafaahu llaahu ku suufeelu ngir yàlla yàlla yëkkati la te rëy mbalaanam yàlla la moom kenn rek ku ko xaccoog moom mu toroxal la tudd faale bàyyi na ba ma gisee ñu gën a bari ci doomi jamono yi neexaayi àddina ak neexaayi jamono daf leen a nax ñi topp seen bànneex ak seen bakkan topp seytaane fàtte diine fàtte xam-xam ak jëfe xam-xam ak jëfe alquran ba ma gisee xaal boobu ci laa takk maanaam bind téere bii nga xam ne moom risaala rek la ko tuddee lettre ngir doom yi ak mbokk yi rawatina ñi nga xam ne seen baay yi ak seen maam yi ay borom xam-xam la ñoon niti xam-xam la ñoon ngir laaxee leen biir lu tax mu jagleel ci ñooñu jullit ñépp ko moom waaye lu tax mu jagleel ci ñooñu feebar bi muy faj dafa gis ne ñooñu la gën a dal ndax doomi borom xam-xam yi ak doomi sëriñ si ñooy jàpp ne ñoom sëriñ lañ doonte xamuñ dara te loolu nag feebar la moo tax muy laaye biir ñooñu moo ne tawfiq ci yàlla rek ko xam te ci yàlla la sukkandiku ci moom la wéeru mu ne tuddee naa téere bi tabsaratul anaam fi anna al ilma huwa al imam xee mbindeef yi ci ne xam-xam mooy njiit mu ne téere bi daf koo def ci xaaj yi muqaddima bi nga xam ne mooy njëlbeen gi moo ubbi téere bi ak ñetti bunt ak mujj ak téere bi njëlbeeni téere bi dafay wax ci ne ngëneel ci diine ci ak fàggu téef la waaye duhut askanu rek ngëneeli diine nit ki moo koy ut waaye duhut rek diw mooy sama baay diw moomu diwee baayam diw moomu diwee baayam bañ àgg ci diw loolu du maye ngëneel ci diine bu am ngëneel ci diine yaay fàggul ko sa bopp ndax ki nga bugg a askanu ci moom tam am ngëneelam googu daf koo fàggu buntu mu njëkk bi mu ngi wax ngëneeli xam-xam ak ngëneeli borom xam-xam yi buntu ñaareel bi mu ngi wax ŋàññi réer maanaam ñàkk a xam nim suufee ak nim doxadee dara loolu la ci wax buntu ñetteel bi mu ngi ci wax teggi ni ñiy sàkku xam-xam ak teggi ni ñiy jàngale xam-xam ak teg ci ay njëriñ yoo xam ne dafay aju ci téere ak bëgg téere ak xir ci am ko garde ko mu jëkk téere bi nag mu ngi ci soññ nit ñi maanaam ooleen ci ñi tabax ay école ngir tasaare xam-xam wane ne tabax école yooyu ngir tasaare xam-xam sunna la duhut bidaa bu ñu rafetlu
am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne bidaa la bu rafet waaye déedéet duur bidaa waaye sunna la ak tim ne war na ci nit ki mu sàkku xam-xam yi nga xam ne mooy fardu ayneem li nga xam ne daf ko war mu xam ko nga xam ne ak li ko war mu jëf ko nga xam ne bu ko ñëpp defoon te defu ko lu tax mu wàcc ko war na ku nekk mu sàkku xam-xam boobu njëkk muy sóobu ci yooni tariqa gannaaw loolu mu tàmbali yi nga xam ne mooy muqaddima téere bi xamal ne mu ne yal na yàlla dolli ñu te dolli la tàllalu xam-xam ak yaram maanaam dolleeku ci xam-xam ak dolleeku ci jëmm ak mucc ak dégg ak xam maanaam am dégg gu wér ne ngëneeli nit ki gi nga xam ne ci la mën a amee jiitu ci diine ci ñi ngi koy amee ci fàggu maanaam ku ko bugg a ut ku ko bugg a am yaa koy ut duñ ko amee rek ci askanu maanaam sa deret diw la wala sama baay mooy diw wala sama maam mooy diw rek du jox nit ngëneel ba mu war a jiite ci diine bu fekkee ne li baayam xamoon ba tax muy jiite ak ni meloon ba tax muy jiite moom xamu ko melu ko bu boobaa moom warta jiite bàyyi ne di ut njiite ci diine nekk ilimaan nit ñi wala nekk sëriñi nit ñi ci askanu rek mu ne daal loolu lu tumuranke la lu néew la loo xam ne sax borom xel yu wér yi duñ ko nangu mu ne imaam Faxr Razi wax na ci tafsiram bi muy firi laaya ji wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu def nañ leen ngeen di ay giit ak ay qabila pour ngeen xamante gannaaw wax ju gudd wax na foofu ne laaye jooju mu ngi juble di xamale lay buy tegtale ne puukare tiitaru duut ci askanu rek ndax xabila yi giit yi ngir xamante la nekkut ci sababi askanu ci jëmm bu fekkee jëmm jooju nit ki bugg a askanu bu ko puukareewoo nga xam ne jëmm ji dafa tedd ñi mën koo puukareewoo ci seen xalaat maanaam ni nit ñi xalaatee lay wax bu fekkee jëmm ji teddu kenn du mën a puukareewoo jëmm jooju jëmm ji ñuy puukareewoo nag lan lu tax ñu koy puukareewoo mooy moom dafa askanu jëm ci ab ngëneel goo xam ne moom lañ koy puukareewoo wala dafa fàggu ngëneel goo xam ne moom lay puukareewoo bu fekkee puukareewu ci askan la kon puukareewu googu war naa em ci ki nga xam ne nii moom moo askanoo ngëneel bi bu fekkee dañ ne xam-xam ngëneel la ñu ne diwkat am na xam-xam kon borom ngëneel la kon moom mi am xam-xam moom ngëneel googu waaye ki nga xam ne dafa askanu ci kooku te moom amut xam-xam lu mu doo ci ngëneel googu du ci daal bu fekkee dañoo jàpp ne tim ngëneel ci fàggu la maanaam nit ko daf koy ut ki am diine dégg diine tedd moom it mujj na mel ni kooku nit ki doon puukareewoo maanaam ku am maam ju am xam-xam nga koy puukareewoo ngir xam-xamam bi beneen waaye joo xam ne amul maam ju am xam-xam waaye moom jub na am na xam-xam kooku koy mujj na mel ni sa maam jooju ndax xam-xam mooy puukareewu te moom moo am na puukareewu am na puukaree googu nga xam ne ci lay gënalee boppam walis askanu ci ak baay wala ci maam xanaa bu ñuy wax teddaanga ak askan lu may mu ne bu daganee teddaanga ak askanu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax kenn du jege yonent bi ci ngëneel ba mën a wax nit ne ko
man comme sa baay la waaye keneen koo xam ne nii dafa am xam-xam wala mu am ngëneel ku ko ut ba am ko kenn mënta puukaree ak moom ndax ne ko sama baay nangam la yow yaa ngi koy wax ne sama baay nangam la moom mu mën laa wax ne li sa baay doon man doonaa ko xam nga mënoo puukaree ak moom ba mu des koy askanu ci yonentu moom kenn mënu ko wax ne ko li sa maam doom man am naa ko waaye ànd ak loolu mu ne yonentu bi saxal na ci askan woowu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne teraangaak askanu mooy askanu ci sa jëf dàq askanu rek puukaréewu rek ci sa askan ba wax moom ci xadis sallallahu alayhi wa sallam ne nahnu maashara al anbiyaai la nuurasu xadis ji mottali xadis ji xam ne laa nuurasu dinaaran wala dirhaman walakin nuurasu ilman man axada bihi faqad axada bi xazin waafirin dafa wax ne ñun mbooloo yonentu yi kenn du ñu doon dinaar kenn du ñu doon dirham xam-xam lañ ñuy doonee ku jël ci xam-xam boobu rek am nga cër bu law ci doon ak yonent léegi tax Abu Hurayrata dafa mas a dem ci marché bi fekk waa marché bi ñuy werante xam nga aadaay waaye marché mooy diw jaay na diw jënd na diw tono na diw perte na mu ñëw ne leen yéen a ngi fii di xaccoo marché bi te nit ñaa ngi ci jumaa ji di séddoo miraas yonent bi nit ñi bañ déggee baati miraas ñi foog ne alal du ñuy séddoo la ñëpp daw dem ci jumaa ji fekkuñ fa dara lu may lii aadaay jumaa rek ñuy jàng xam-xam ñuy jàng alquran ñuy julli ñuy tudd yàlla ñi del si ñëw na ko ñun de dem nañ jumaa ji waaye gisuñ fa ñuy séddale dara ñuy jullee ñuy jàng ak ñuy tudd yàlla daal lañ fi gis mu ne looluy miraasam yonent ndax yonent bi moo wax ne ñun mbooloo yonent bi du ñu doon dinaar du ñu doon diram xam-xam la ñuy doon ku jël ci xam-xam boobu rek jël nga cër bu law kon xadis jooju tegtale ne yonent bi kenn du ko doon ngir ne moom mooy sa maam rek wala mooy sa maam yi bàyyi waaye nit ñi doon ne yonent bi mooy jël ci xam-xam boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey moo wax ne al ulamaa warasatu l anbiyaai laa nuurasu bil intisaabi wa innama nuurasu bil iktisaabi yonent bi mu ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi ne ñun yonent yi duñ ñu doon ci askanu jëm ci ñun waaye liñ ñu doon ne mooy fàggu yonent bi mooy soo maam rek doyut pour nga doon yonent waaye boo buggee doon yonentu xam-xam bi yonentu bi indi ci loolu ngay buuxante jikko yim indi ci loolu ngay buuxante yar bi mu indi ci loolu ngay buuxante diine jim indi ci loolu ngay buuxante mbaax gi nekkoon ci moom ci loolu ngay buuxante mu ne phrase yi mooy nettali ba tey ne dégg naa ne kenn ci shérif yi nekkoon ci Xuraasaana te lii bàyyi nettali na ko lu bëri dafa nekkoon koo xam ne ku jege askan la ci Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu waaye nag dafa nekkoon faasiq ndax daan mooy yàlla te du ko nëbbu sax mu ne am ku nekk mbaa yàlla bu nekkoon foofu maanaam jaam koo xam ne dañ koo moomoon ku ñuul waaye dem na ba jiitu ci xam-xam ak jëfee xam-xam dañ koo moomoon muy jaamu yàlla ba boromam nangootu koo moom ñemewtu koo moom mu goreel ko ne ko demal nga jaamu sa borom muy dem nag ba am jiitu ci xam-xam ak jëfee xam-xamam nit ñi mujj di ñëw ci moom di barkeelu ci moom benn bés mu génn ci néegam jëm ci jumaa ji nit ñu bari topp ko shérif boobu dajeeg moom fekk shérif baa ngi màndi nit ñi nag di dàq shérif bi di ko soril ci yooni sëriñ bi sëriñ baa ngi ñëw jugal fii moom it mu dëgër bopp rek di notanteeg ñoom ba jàpp ci yëre sëriñ bi ne ko yow ku ñuul ba ñuulam tuñ say wey ñuul say tuñ ñuul yow xeeféer doomi xeeféer man doomi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi may toroxal di la màggal di ma ŋàññi di la teral di ma doxadal di la dimbali maanaam dafa jàpp ne loolu warta am moom shérif la kii jaam na bu mu moon lu tax ñi topp jaam boobu nga xam ne maamam sax xeeféer la moom mi nga xam ne shérif la maamam mooy yonent bi ñi koy sàggane nit ñi bugg koo dóor sëriñ bi ne leen déet li muy def nii yépp
maanaam yëfi dof yi muy def ak saaga yi muy def ak tooñ yi may def ni yëpp luñ kon jéggal naa ko ngir maamam. waaye bi muy xuus ñëw ci shérif bi nit ñi dañ ko doon dóor di ko pes mu ne nag dóor yi ngeen ko dóor it konte nañ ko ci gëtën guñ ko waroon a gëtën yi dafa naan sàngara dañ ko waroon a gëtën ku naan sàngara xam nga war nañ koo caw juróom-ñett fukki yar. lu tax ndax atte ku saaga nit dañ koy caw juróom-ñett fukki yar rotul ci benn aaya wala benn xadis ñu ne ku naan sàngara nangam lañ ko war a def Seydina Ali moo wax ne ku naan sàngara da nga bébent mooy da nga wax ba wax lu ëpp ku wax lu ëpp force nga saaga ku saaga luy atteem dañ laa war a caw juróom-ñett fukki yar ñu ne ku naan sàngara nañ ko atte ku saaga ñu fi caw ko juróom-ñett fukki yar. mu ne sëriñ bi ne comme dafa naan sàngara dañ ko waroon a caw kon dóor yi ngeen ko dóor tim moom xëy na ci xàqam. mu ne shérif bi nag déglul ma waxal la man leeral naa sama baatin weexal naa sama baatin yow nga ñuulal sa baatin nit ñi gis weexaayi sama xol boobu ci kaw suma ñuulaayi xarxanam bi ma rafet ci ñoom ma topp sa yooni maam ki yonantu bi yow dangaa wax ne yonantu bi mooy sa maam man bàyyi naa suma yooni maam kay xéewéer ba topp sa yooni maam kay yonantu bi ba ma nit ñi gisee ci sa yooni maam kay yonantu bi ñi jàpp ne man maay doomi yonantu ñi defal ma li ñu war a defal doomi yonantu yow tim ba la nit ñi gisee sama yooni maam kay xéeféer ba ñi defal la lañ war a def rek suma doomi maam mu ne diine ji mu ngi noonu moom la bàyyi wax ne diine yonantu bi amul askan amul dara gëm ko topp ko rek moo ci nekk. mu ne am na téere bu ñuy wax asaasul iqtibaas kooku dafa wax ne ak càng ngëneel ci ngëneel la nekk ak ci teggin nekkut ci cosaan ak ci askan. nit ki li koy fooral mooy yu baax yi muy def ak teggin bi mu am waaye du rek sama diw mooy sama maam wala diw mooy sama baay. baay wax na ci benn leetaram di am ñu muy digal ne leen seen cosaani maam yi ak seen fooraay yi maam yi ak seen baay yi bu mu leen nax ndax sawa ngi nii ndox mu sell la woon waaye mujj na ci saw kon nag lii cosaanam baax na rek tekkiwul ne baax na saw ku nekk xam na ne ndox mu sell la woon mujj nekk saw mi nga xam ne boromam sax balaa am jàmm il faut mu raxas fi mu ko takk kon kay yëf yi nekkul ci fam cosaanoo waaye yëf yi mu ngi ca lim dox. mu ne rob na ci alquran yàlla wax ne fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaalu yàlla wax ci alquran ne idaa nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaalu waxtu wu ñu walee bufta bi duñ laajteeti askan yi duñ laajte xante tim ngir askan yi ndax askan yi doo tudd valable foofu. Baay wax na ci beneen leetaram bu mu bind ay taalibe wax leen ne yàlla dafa wax ne bu ñu walee bufta bi askan yi dootul am te ñun jàpp nañ ne wal nañ bufta bi ba pare ñun ci ñun moo tax farafadna al alwaana wal ahsaaba firaaran min qawlihi aayartahu bi ummihi innaka mruun fika jaahiliya. mu ne yàlla dafa wax ne bu ñu walee bufta bi askan yi dootu am dootuñu wax ne diw diwa ko jur diw diwa ko jur ñu ragal yàlla rek ñooy am. moo tax mu ne ñun dañoo jàpp ne ñun wal nañ bufta bi ba pare dañoo jàpp ne àllaaxira jot na sax moo tax weddi nañ couleur yi kii dafa xees kii dafa ñuul xamuñ weddi nañ cosaan yi diw diwooy maamam diw diwooy maamam mu ne loolu xamuñ lu ñuy daw ñi ngi daw la yonent bi waxoon Abu Zarin moo waxoon Bilaal ne ko yëb na sawda doomi nit ku ñuul yi yonent bi ne ko aayartahu bi ummihi ndax da nga koy ŋàññi di ko ayibal ngir yaayam ju ñuul ji yow kat fii ka jaahiliya yow ba léegi ndekay jikkoy jaahiliyatu mu ngi des ci yow. kon kuy compter nit ñi nii la maama meloon nii la baayam meloon di ko ci àttee ba boo gisee ku baax nga koy suufeel ngir cosaan kooku ba léegi jaahiliyatu moo des ci yow. ba yonent bi waxee Abu Zarin loolu saxaaba yi yar yonentu dafa gaaw ci ñoom ci saasi la Abu Zarin teg lexam bi ci suuf ne du yëkkati lexam bi fekk Bilaal dëggu ci
waaye Bilaal ne jéggal na ko. yàlla wax ne inna akramakum inda allahi atqaakum, ñi gën a tedd fi yéen fa yàlla mooy ñi gën a ragal yàlla. rod na ba tey ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xiyaarukum fi ljahiliyati xiyaarukum fi lislaami ida faqihu, ñi gën ci jaahiliya ñi gënoon démb ñoo gën ci lislaam bu fekkee dégg nañ lislaam. kon nga gis ne ba léegi ngëneel gi ñu ngi ko takk ci dégg lislaam. mu ne wallahi kenn amul ngëneel ci kaw kenn lu may ci jëf. ba tey wax yonentu la wax na ne xasbu rajuli xuluquhu wa karamuhu wa diinuhu. cosaani nit ki kay mooy jikkoom ak teraangaam ak diineem. rod na ci ay xikam yoo xam ne ay léeb boroom xam-xam yi la, ay xikam ak i léeb ñiy wax ne ngëneel teraanga mu ngi ci ngëneel ak ci ëdëb ci teggin, waaye nekkut ci cosaan ak ci askan. wax ne tedd ak askan mooy rafet ak teggin. wax ne nit ki mu ngi ci ngëneelam waaye nekkut ci ngëneeli baayam. nga xamee ne sa maam yi añ yi añoon démb añ yi añ tey sax sa baay añ bi mu añ tey sax mën laa suural, kon seen teraangay démb yi doyul la wala si yow nga am teraanga. keneen wax ne teraanga kay yëkkatiku mu ngi ci itte yu kawe waaye nekkut ci roxum yu ràpp. keneen wax ne waxal ci sa teggin bul wax ci sa askan. keneen wax ne tataayi seeni der mooy teggin. am ko wax ne adabul mar'i xayrun min zahabihi, kii wax ne teggini nit ki moo gën urusam. ñu ne koo xam ne sa ngor ak bopp daf laa faat, sa ngor ak bàyyi du la jëriñ. te loolu xadis mu ngi koy tegtale, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man batta'a bihi kasbuhu lam yusri' bihi nasabuhu. képp koo xam ne sag fàggu moo la desal gannaaw, sag askan du la gaaw du la jiital ci kanam. yi wax ne ku teggin faat sag cosaan, sag ngor cosaan du la jëriñ. kii wax ne teggin mooy kenn ci ñaari palte yi. teggin mooy jottaliku bu lay yóbbu ci mboolem teraanga, moo lay yóbbu ci mboolem kawe, mu dugg ci xam-xam, jàng ci waxtu ndaw mu ngi mel ni rëdd ci doj. ku yar say doom toroxal say noon, ku yaruwut ci ndawam du jiitu ci magam. teggin mu ne ab yar ci bàyyi lay jugee, waaye nag xewen ak njub ci yàlla lay jugee. képp koo xam ne nangoo toggoo coonoy jàng benn waxtu, da nga des ci lëndëmi réer ba dappet. mbir mu nekk kat am na xam-xami diraaye ak sharaf. diraayam mooy xam-xam mooy teggin. mbir mu nekk am na buum ak teraanga ba tey mooy xam-xam mooy teggin. na nga sellal sa xol ci ëdëb muy teggin, comme ni nga xamee ne dañuy sellal safara ci matt. képp koo xam ne
sàkkuhoo ci xam-xam maanaam boo amee xam-xam amee hoo ci alal danga ci amee taar ndax dana la taaral ci kanam nit ñi képp koo xam ne sa askan daf laa desal gannaaw sa xam-xam dana buur ak yow ci kaw ku sàkku xam-xam te amuloo cosaan sa xam-xam dana la éegal ci ñi am cosaan mu ne ku gëm yàlla fam sax lañ koy compter fam nekk lañ koy compter waaye duñ ko compter fam cosaanoo ci lii la nekk la ñuy wax muy darajaam waaye duñu wax ne lii la baayam yi newoon wala maamam loolu mën a nekk darajaam ñene nit ki fam nekk lañ koy seetee waaye seetee wuñ ko fam juddoo ku sa xam-xam bari nga tedd donte dangaa suufe woon soxlaay nit ñi tim bari jëm ci yow donte amuloo dara rafet xam-xam dafay suturaal askan wu ñaaw xam-xam mu ne dana uutu askan mu ngi ay woy yu bari yoo xam ne rod na ci loolu waa ji wax ne cosaan mi nga xam ne dañ koo donn mbaaxam mbaaxut lu may ci liñ mujj a fàggu nit ki du sangoo ci boppam nit ki du nakke sang lu may ci boppam donte dañ koy konteel ay baay yu màgg yu tedd sa càng yaa ko war a fàggul sa bopp mu ne bànqaas bu fekkee amul meññet donte cosaanam dafa am ay meññet bu boobaa nit ñi dañ koy compter rek nit ñi def matt garab goo dem fekkee garab yëpp dafa sëq am ay meññet nga gis ci bànqaas boo xam ne moom dafa woo amul benn meññet bu ñuy ut matt moom lay njëkk jël def ko muy matt kenn ne bi nafsika laa bi aslika kun sharifan mooy boo bëggee teddalal sa bopp bul teddee ci sa cosaan ndax ak teddaanga juddu rek doyu ci kii ne wurisu durru ak taaram ak rafetam moom mooy dundu taari xam-xam kii ne bu fekkee ne dangaa xam yow sama doom waxtu ba ngay xale daañ la compter ci mag ñi bés li nit ki wëttu ci waxtu ndawam dafay sax ba tey comme li nga xam ne loo rëddee ci doj noonu lay saxee kii ne man de sama alal mooy suma xel suma ittee mooy sama askan mooy sama cosaan duma cosaanoo di wax naan man arab laa wala ku dul arab di tiitaroo ci loolu ndax arab yi dañ doon wax ne ñii di wax ne ñii arab lañ ñii mawlaa lañ mawlaa mooy ñi moomoon kii nag ne man loolu intéressé wu ma ndax arab laa wala duma arab loolu intéressé wu ma li ma intéressé daal mooy am naa xel mu wér am naa itte joo xam ne moom may yëggal ci woy kawe yi képp koo xam ne nag yaa ngi askanu ci koo mën a askanu maam joo mën a askanu mu ne man maa ngi askanoo ci suma xam-xam moom laay tëddee rod nañ ci Sahih Bukhari yi ci buntëb ngeneeli xam-xam li yàlla wax ne yarfau allahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin wallahu bima taamaluuna xabir yàlla dafay yëkkati ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ci yéen ñi nga xam ne nag dañoo am xam-xam ci biir ñi gëm yàlla ñoom am nañ ay daraja ci kaw ñi gëm yàlla ñi gëm yàlla am nañ teraanga waaye ñi am xam-xam ci biir ñi gëm yàlla ñoo ëpp daraja yàlla wax ba tey rabbi zidni ilman te yonentu bi la ko wax mu ne xaafis wax na ci Fathul Baari ci shara aaya ji ne yàlla dana yëkkati
ku gëm yàlla ku xam ci kaw ku gëm yàlla te amut xam-xam yëkkati daraja jooju nag dafay tegtale ngëneel kon tegtale na kële moo gën ndax yëkkati ku daraja mooy tegtale bëri yool ci loolu lañuy yëkkatee daraja yi yëkkati daraja jooju nag làmboo na maanaa ci àddina ci yëkkati ku daraja ci àddina ak am tagg wu rafet dégg nga waaye làmboo na tim yëkkati ku daraja joo xam ne nii yuñ mën a yëgle ci àllaaxira ci yëkkati ku daraja yi ñooñu ci àjjana kon xam-xam dana yëkkati nit ci àddina ak ci àllaaxira ron na ci Sahih Bukhari mu jëlee ci an Naafi an Abdullah ibn al-Xaaris Abdul Xaaris al-Xuzaa'i fekk kooku mooy neen nekk liggéeykati Seydina Omar ci Makka maanaam moom moo nekkoon jaraafam daal bu mu uutal ci Makka mu jiite fa Seydina Omar dajeeg moom bés mu ngi tukki ci barab bu ñuy wax Osafaana ci booy Makka mu wax ko ne ko kan nga bàyyi Makka maanaam yow laa def Makka nga uutu foofu nekk buur bi foofu yaa ngi tukki nii kan nga fa bàyyi mu jiite nit ñi moom mu ne Seydina Omar maa ngi fa bàyyi ku ñuy wax Ibnu Abazi mu ne ko Ibnu Abazi maa ngi fa bàyyi ku ñuy wax Ibnu Abazi te mawlaa la maanaam mbaa yàlla la jaam la buñ moomoon goreel Seydina Omar ne ko ab mbaa yàlla jaam buñ goreel nga bàyyi mu nekk xalifa ci kaw nit ñi dafa bëgg a xam ban sabab ci la ko jiitalee ci kaw nit ñi waa ji ne ko moom kat jàngkat téere yàlla bi la maanaam xam na alquran xam na faraid maanaam xam na miraas maanaam boroom xam-xam la daal Seydina Omar ne ko amma seen yonent bi dafa wax ne inna allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaman wa yadaau bihi axarin ne ko yonent bi de dafa wax ne yàlla dana yëkkati ci téere bii ay nit waaye dana suufeel ci téere bii ay nit dana am nit ñu jàpp ci téere bi yàlla bi di ko jëfee ba yàlla yëkkati leen ci kaw ñoo xam ne ñoo leen kawe woon am ñu bàyyi téere yàlla bi sàggane ko ba yàlla suufeel leen ci ron ñoo xam ne nii ñoom ñoo kawe woon ñooñu ba tey solo ci Zeyd bin Aslam ci waxi yàlla ji wax ne narfa'u darajaati man nashaa'u dañ yëkkati daraja ku ñu soob mu ne yëkkati ku daraja jooju ci xam-xam la ak wax ji yàlla wax ne rabbi zidni ilman mu ne tegtal bu leer la ci ngëneeli xam-xam ndax yàlla santut yonent bi mu sàkku ndollal ci daara lu may sàkku ndollal ci xam-xam te lum namm ci xam-xam boobu nag mooy xam-xam bi nga xam ne nii xam-xami sharia la ndax dafay xamal mukallaf bi li nga xam ne nii yàlla daf ko koo waral ci moom mu war koo xam ci mbiri diineem ci jaamu yàlla ak li muy jëflanteeg lépp loo xam ne ni dafa aju ci diine ak xam yàlla ak xam ko ci meloom ak xam li nga xam ne daf koo war mu war koo taxawee ci ndigal yàlla yi ak naka lay sellalee yàlla ci mbooleem wàññeeku yi loolu yépp mu ngi aju ci tafsir ak fiqh mu ne na nga settantal wax ji Seydina Omar waxoon ne seen yonent bi dafa wax ne yàlla dana yëkkati ci xam-xam bi ay nit alquran da ci ay nit suufeel ci ay nit dafa am benn Zuhari yi dafa mas a ñëw ci Abdul Malik ibn Marwana Abdul Malik ibn Marwana moom moo doon buuri jullit la ci jamono Bani Umayyata mu laaj Zuhari yi ne ko foo jugee mu ne ko Makka laa jugee mu ne ko kan nga bàyyi Makka mu jiite waa Makka mu ne ko Ataa ibn Rabaax mu ne ko Ataa ibn Rabaax moomu arab la wala ci mawlaa yi la bokk maanaam ci jaam yi moomoon goreel leen la bokk mu ne ko mawlaa la de maanaam jaam buñ moomoon la goreel mu ne ko nu mu def ba nekk sang ci biir Màkka nag mu ne ko bi diyaanati wa riwaayati ci xam-xam rek ak diine mu ne nit ñi am diine am xam-xam de ñoo war a jiite nit ñi mu ne ko waaw Yemen kan moo fa nekk jiite nit ñi mu ne ko Taawus bin Kiisaan mu ne ko Taawus bin Kiisaan min al arab aw min al mawaali
ci arab yi la bokk wala ci mawlaa yi la bokk mu ne ko min al mawali bi ma saadahum bi diyaanati wa riwaayati kooku ci mawlaa yi la bokk nu mu def ba nekk sang nag ci biir waa Yaman mu ne ko ci xam-xam rek ak diine mu ne ko kan nga bàyyi mu nekk njiit waa Misra mu ne ko Yazid ibnu abi al-Habib moom it ci arab yi la bokk wala ci mawlaa yi la bokk mu ne ko ci mawlaa yi la bokk naka la def ba nekk sang waa Misra nag mu ne ko ci xam-xam rek ak diine mu ne ko waa Sham nag ku fa nekk njiit mu ne ko Makhul Dimishqi mu ne ko Makhul Dimishqi moom arab la wala mawlaa la mu ne ko mawlaa la ci nu nekkee sang foofu mu ne ko ci xam-xam rek ak diine mu ne ko waa jazira arab kan nga bàyyi mu nekk foofu njiit mu ne ko Maymun bin Mahran nag moom arab la wala mawlaa la mu ne ko mawlaa la moom it de ci nu mu leen sangoo mu ne ko ci xam-xam ak diine kan nga bàyyi mu nekk sang ci suñ xaram bi maanaam xaram madani bi mu ne ko Daxaak bin Muzaahim arab la wala mawlaa la mu ne ko mawlaa la de ci mu nekkee sang foofu mu ne ko ci diine rek ak ci xam-xam waaw Basra nag koo fa bàyyi mu nekk njiit Basra mu ne ko Xasan bin Abil Xasan moom mawlaa la wala arab la mu ne ko moom it mawlaa la du arab de ci lu mu nekkee sang ci seen kaw mu ne ko ci xam-xam rek ak ci diine mu ne ko way xak toskare sa waaw koo bàyyi mu nekk njiit ci waa Kuufa mu ne ko Ibrahima Nuxaayi arab la wala mawlaa la mu ne ko Ibrahima Nuxaayi moom arab la mu ne ko way leg farajta alayya fu ne kay yombalal nga ma ko tuuti sax fu nekk rek nga ne mawlaa yi la waaye mu ne ko wallahi mawlaa yi danañ xutba ci kaw akaabir yi dañ dem ba nekk ci kaw arab yi nga xam ne ñoo nekkoon sang jiite leen di leen xutba arab yi nekk ci seen suuf mu ne ko waaw yow amirul muminina loolu mooy mbiri diine ji rek loolu mbiri yàlla la ak diineem ku ko sàmm saada wa man dayaahu saqat yàlla diineem ji mu ngi noonu ku sàmm diine yàlla ji yaay kawe ku ko sànni rek da nga suufe loolu tegtale ne xam-xam ak njub rek moom la ñuy jiitee ci diine ji mu ne boo seetloo inna allaha yarfa'u bi hada alkitaabi aqwaman li Seydina Omar wax yàlla dana yëkkati ci téere bi ay nit suuféer ci ay nit da nga xam liñ bëgg a wax mu ne ku ñuy wax Barzuli yi wax na ne jàng naa yooni xam-xam ci jamono ji ma gis mbir yi soppeeku ñi jël place yi diine yi nga xam ne ñi xam ñoo ko eeyoon jox ko ñi nga xam ne eeyowuñ ko ngir daraja joo xam ne koo xam ne baayam a ko moomoon mu jël ko rek baayam noo doon imaam ñu ne baayam jugee na fi moom moo war a nekk imaam te mën naa am xamul dara mu ne ñii chara risala wax nañ ne bokk na ci bidaa yi nga xam ne nii ñëpp dajee nañ ci ne dafa xaraam mooy jël ñi réer xamuñ dara jiital leen ci kaw borom xam-xam yi jël barab yu kawe yi nga xam ne ci sharia la di ko doon nooxante ci juddu ñeer ñi nga xam ne mënuñ koo wérut ñi war koo doon naante borom Ruuxul Bayaan ba tey wax na ci loolu laa yadurukum man dalla idaa ihtadaytum ci aaya jooju mu ne kuy sàkku xam-xam warta geestoo ci waxtu wi muy sóobu jëm ci kenn ci ñoñ dëgg ak nammeel pour nangu ko mu nekk koy tarbiya xoru ci moom ne sëriñ la boo xam ne dañoo war a roy ci moom lu may gannaaw boo xamee ne ak sóobam moo mat na ci loxoy koo xam ne mooy sóobe maanaam bu dem di jàpp ci nit rek jàpp ne kii kat mën na maa sóob parce que maamam lii la baayam lii la
te gisoo ne moom jaar na ci yoon woo xam ne nii mën naa fuñ sóobee ba mën a àgg. bu fekkee ne sëriñam bi dafa gis ne am na martabaay cheikhuxa maanaam yoon a nekk sëriñ mu saxal ko ci loolu ci junj ko ci junj ñu ñaari taxte ci yooni tarbiya ak oo nit ñi jëmee leen ci yàlla. bu demee ba sëriñam jiital ko ci loolu kooka bu boobaa la xeeyoo mu nekk koo xam ne dafa war a jubal nit ñi jubal taalibe yi ànd ak nag mooy tëndiku dayab kàttanam. yàlla wax na ne wa li kulli qawmin haad mbooloo mu nekk am nañ ku leen war a jubal. bàyyi ne mu ne waaye ci suñ jamono yii jot na ngay gis koo xam ne masta nekk taalibey daara muy oote sëriñ. ñi réer ñi di wax ci mbiri sëriñ si ak ñi xamul daara ngir rek bëgg yëkkati ku tur ak bëgg siiw ak bëgg taalibe yu bari. mbir moomu muy jubale nit ñi tarbiya leen nga xam ne mbir mu kawe la mujj na nekk di foy xale yi ñu koy foyee di ree yi seytaane yi ñu koy reelooxee bañ mujj di ko donnoante bu kenn deexee rek ñu jël kenn jël doomam teg ko ci palaasam ku ndaw la walla ku mag la ko defee ñu leen di solal xiraq yi nga xam ne mbubu yi nga xam ne moom la sëriñ si daan solal seen taalibe yi pour nangul leen ak jébbalu ko defee ñiy barkeelu ci kooku di ko wàccee wàccuwaaye sëriñ yi mu ne loolu musiba la. mu ne mën naa am yoon woowu kiy wax nettali ne yoon woowu xañ na jeex na ba ràpp na yàlla xam waaye kii doon wax ne jeex na ba ràpp na jamonoom la waaye suñ jamono moom fekkoon ràppoon na it beesaat na. mu ne loolu li Faxr Raazi yi wax daf koy feddali ba muy firi laaya ji wahdiyaka ilaa rabbika wa taxsha mu ne ñiy wax ne xam yàlla duñ ko jëriñoo lu may ci koo xam ne aji juble la. jàpp nañ ci aaya jooju ne lu leer la ne mooy koo xam ne daf koy jubal jëm ci xam yàlla. mu ne lii tegte ne loolu lañ jublu ci wax ji loolu lañ jublu sax ci yónneeku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li gën a màgg ci li yónneeku yonent bi ñaari mbir la. bu njëkk bi mooy halaka ila an tazakka ndax ñeel na la pour nga sellal sa bopp maanaam ba àgg ci tazkiyatu nafs sellal bakkan bi. loolu dafay làmboo mbooleem mbir yi nga xam ne ki ñu yónni jëm ci moom force mu war koo am muy njub tim dana dugg ci tazkiya boobu. mu ne ba mu ko baa mu waxaatee maanaam ba mu waxaatee wahdiyaka ilaa rabbika fa taxsha dafa mel ni hal laka ilaa an tazakka rek moom la baa mu waxaat ndax tazkiya hidaayatu mu ngi ci biiram. ci lañ xam ne loolu mooy li gën a màgg ci yónneeku yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaareel bi mooy Muusa moom la mottalee waxam jooju ba tey loolu dafay tegtale ne mooy li gën a tedd ci jubluwaay yi ji tax ñu yónni yonantu yi. gannaaw loolu Faxr Raazi wax ne aaya ji tegtal ne xam yàlla moom lañ jiital ci topp yàlla maanaam nit ki dafa war a xam yàlla door a topp yàlla ndax dafa tudd jub def ragal yàlla mu tegu ca gannaaw ga nekk tim di màndargaam mu mel ni li mu wax ci suratu naxli
an anziru annahu laa ilaha illa ana fattaquuni maanaam nañ leen waat ne kenn du yàlla lu may yàlla na ngeen ma ragal kenn du yàlla lu may man na ngeen ma ragal wax ci surati Taaha ba tey innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'buduni man ma yàlla kenn du yàlla ku may man na ngeen ma jaamu mu wax ne aaya ji tegtale na ne ragal du nekk lu may gannaaw xam moo tax li yàlla wax innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama ñi ragal yàlla ci jaamam yi mooy ñi ko xam rek innama bi baat bi dafay takk maanaam ñi xam yàlla rek ñoo ragal yàlla aaya ji tegtal ne ragal moom mooy bopp yëf yépp ndax ku ragal yàlla xiw gu nekk dana dikkee ci moom ku óolu yàlla nag dana jàmbaar ci def xay wu nekk bokk na ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku ragal dana teel a xëy ku teel a xëy da nga àgg fa nga jëm nekk na ci Sahih Bukhari xam njëkk wax ak jëf baabul ilmi qabla al ilmu qabla al qawli wal amal am na bunt bu mu def foofu tuddee ko buntab xam njëkk ngay wax njëkk ngay jëf kon nit ki balaa wax war naa xam balaa jëf tim war naa xam loolu nag mu ngi ko tegteloo laaya ji yàlla wax ne faalam annahu laa ilaha illa allah xamal ne kenn du yàlla lu may yàlla mu commencé xam ànd ak ne borom xam-xam yi ñoo doon yonentu yi doon nañ xam-xam ku ci jël ci xam-xam boobu jël nga ci cër bu law comme ni nga ko waxee woon sax ku soobu yoon bi ci sàkku xam-xam xadis la yàlla dana ko yombalal yoon wuy jëm ci ab jànn yàlla wax na ne ñee ragal yàlla ci jaamam yi mooy ñi ko xam rek wax na ne kenn du ko xelu moom alquran ji ak kaawte bi illa al aalimuuna ndere ñi xam wax ne wa qaalu law kunna nasma'u aw naaqilu ma kunna fi ashaabi sa'iir ñi dugg safara ñoom ñooy wax seen bopp ne buñ xeloxoon wala ñi nekkoon ñuy dégg duñ bokk ci ñooñ safara nga xam ne ñooñu tim réer moo leen dugal safara yàlla wax ne hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna bi maanaa déedéet ndax ñi xam ak ñi xamul danañ em bi maanaa emuñ mukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diini ku yàlla bëgg ci moom xiw daf koy déggloo diine wax ne innama al ilmu bi taallumi xam-xam it ci jàng lañ koy jëlee ku bëgg a xam da ngay jàng Abu Zarin wax ne buñ defoon jaase ci suma kaw doq gi mu ngi junjitu doqam ma foog ne mën naa wéyale benn baat boo xam ne déggoon naa ko ci yonent bi njëkk ñiy dagg doq googu danaa ko wéyale maanaam buñ ko tegoon jaase bëgg koo rey heure boobu xam nga ni mu xatee xam nga borom baal leen maag nu ñuy def ba daw rek mooy nekk xalaatam Abu Zarin moom xalaatam mooy nu mu xat-xat bu fekkee ne mën na fee jotal benn baat boo xam ne déggoon na ko ci yonent bi balañ koo rey dana ko jotal noonu la seen gëm yàlla ak seen bëgg xam-xam ak seen bëgg dundale tollu woon te loolu yëpp yar yonent bi la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ci luy dundal rek suuf ne boo déggoon ñi annoncé ne àddina bi jeex na yawmal qiyaama taxaw na fekk yaa ngi am njëmbat garab boo bëggoon a jëmbat loolu ñu annoncé bu mu la ko teree jëmbat ko loolu moo lay xamal ne jullit lu waxtoom xat-xat waxtoom xatut ba dox digganteem ak war a liggéey luy jëriñ nit ñi waxtoom xatut ba dox digganteem ak war a jottali wax yonentu joo xam ne nii dafay jëriñ nit ñi Ibnu Abbas wax na ne nekk leen ay rabbaaniyin di ay ulama li yàlla wax walakin kunu rabbaaniyiina bima kuntum tuallimuuna alkitaaba bima kuntum tadrusuun loolu aaya lay junj nekk leen ay rabbaaniyiin di ay ulama waaye ne dañuy wax ne rabbaani yu mooy kan mooy koo xam ne dafay yaraate ci xam-xam yu ndaw maanaam nettali lu tuuti waaye fekk yaraate la ci jublu njëkk mu lay yar sax ci xam-xam yu mag yi
wax nañ ne rabbaani mooy borom xam-xam buy jàngale ku xam te doo jàngale kooku kenn du la tuddee rabbaani ndax aaya jee ko tegtale lakin kunu rabbaaniina bima kuntum tuallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun nekk leen ay rabbaaniina su ngeen doon jàngale téere bi ak di ko jàng kon rabbaani mooy koo xam ne nii dafa jàng di jàngale ci Ihyaa Ulumuddin rod na ci li Abi Hamid Imam al-Ghazali rahimahullah mu wax ne amma jeexit yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci jeexit saxaaba yi ci wàlli xam-xam Seydina Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu wax na Kumayl ne ko yaa Kumayl ne ko yow Kumayl xam-xam moo gën alal ndax xam-xam daf lay wëttu te sa alal yow yaa koy wëttu nee na xam-xam dafay àtte te alal dañuy àtte ci moom xam-xam alal boo koy dundalee muy gën a wàññeeku xam-xam noo koy dundalee muy gën a yokk ba tey Sidna Ali moo wax ne borom xam-xam moo gën kuy oor di naafila guddi di jihaad te amul xam-xam waxtu woo xamee ne borom xam-xam dee na dafa mel ni nattu am na ci lislaam mel ni nga ñëw fekk benn tàppaar rek ñi am wàllu goo xam ne daane nañ ko fa dara mënu koo utal nag lu may borom xam-xam amaat taxaw ci palaasam moom moo wax ne mal faxru illa li ahli ilmi innahum ala alhuda liman istahda adillahu wa qadru kulli imri'in ma kaana yuxsinuhu waljahiluuna li ahli ilmi aadaau fa fus bi ilmin taish xayan bihi abadan annaasu mawta wa ahlu ilmi axyaau mu ne puukare daal warta nekk ñeexalul kenn lu may ñu am xam-xam borom xam-xam yi ñoom ñoo nekk ci njub te ñoom ñooy tegtale jub dayoom nit ku nekk mooy lim man rek ku nekk qiimatu kulli imri'in ma yuhsin nit ku nekk li nga man rek mooy sa qiima mu ne ñi réer nag ñi xamul dara waxtu wu nekk dañuy noonoo xam-xam mu ne na nga ut xam-xam bu boobaa da nga dund dappet doo dee mu ne nit ñëpp dañoo dee waaye borom xam-xam yi ñoom ñi ngi dund Abul Aswad wax na ne amul lu fi nekk loo xam ne moo gën a màgg xam-xam buur yi ñooy àtte ci nit ñi borom xam-xam yi ñooy àtte buur yi Ibnu Abbas radiallahu anhu wax na ne dañoo tànnloo Suleymaan bin Daawud alayhim assalaam diggante xam-xam ak alal dañoo wax Suleymaan ne ko tànnal diggante xam-xam ak alal ak nguur Suleymaan tànn xam-xam yàlla jox ko alal jox ko nguur laaj na Ibnu Mubaarak kenn la ci sufiyanke yi ñanay nit ñi mu ne nit ñi kay mooy borom xam-xam yi ñu ne ko ñan ñooy buur mu ne buur yi nag mooy ñi dëddu àddina ñooy buur ndax boo bëggee àddina loo am lu mu bëri bëri rek yaa ngi am soxla yu lay tere nelaw waaye ñi dëddu àddina mu ne ñooy buur yi ñu ne ko ñi suufe ñi ñan la mooy mu ne ñi mooy ñi nga xam ne dañuy jaay diine jëndee ko àddina kooku lu dul xam-xam lu dul borom xam-xam yi boolewu leen ci àddina ndax mooy jagle gi nga xam ne ci la nit ñi di ràññeekoo ak bàyyi ma yi ci nga leen di xàmmee mooy xam-xam moo tax mu des ne borom xam-xam yi ñooy nit ñi mu ne nit ki nit la ci li nga xam ne moom lay teddee waaye nit ki duñ jàpp ne fooraayam duut ci dooleem bu fekkoon doole mooy teral nit kon kay gëlëm moo gën a foor nit ndax gëlëm moo ëpp nit doole nit ki teraangaam nekkut ci rëyam bu fekkoon rëyam moo koy fooral ñay kay moo gën a rëy lépp ni kon ñayee gën a foor doomu aadama
mu ne nit ki teraangaam nekku ci njàmbaaram waaye bu doon ci njàmbaar gar yee gën a jàmbaar doomi aadama xam nga ne gayndeeg kene ñoo gën a jàmbaar doomi aadama bu fekkoon njàmbaar moom mooy fooraay nit ki kon yooyu gën a foor nit ki nekkut ci mën a lekk bu doon lekk kay fooral nit wala biir bu rëy kon kay nagay gën a foor naga fi dàq lekk nag moom guddi yépp mën na koo lekk te du sonn loolu benn nit mënu ko nit ki teraangaam nekkut ci dooley sëyam picc mi gën a tuuti ci picc yi moo ëpp doomi aadama dooley sëy kon teraangaay nit nekkut foofu waaye li nga xam ne binduñ ko lu may ngir moom mooy xam loolu ci la teraangaam nekk mu ne yenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne ellente woon ma xam lan laay dabaatalee li ma faat ci xam-xam mu ne képp koo xam ne nag danga am xam-xam kooku ana lu la faat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku yàlla jox alquran nga jàpp ne am na ku yàlla jox xiw gu ëpp li nga xam suufeel nga lu yàlla màggal Fathul Musili wax na ne andax duun ne ku feebar buñ ko aayee lekk ak naan ak garab fay dee ñu ne ko akay mooy naka noonu xol buñ ko aayee jox xam-xami xikma maanaam xam-xam buy jëriñ xol boobu dafay dee xam-xam mu ne ñetti xaaj la ñetti fan la mu ne buñ ko aayee jox xam-xam xikma ñetti fan xol boobu dafay dee comme ni nga xam ne ku toog lekkuloo naanuloo joxuñ la garab te yaa ngi feebar dee rek xol tim buñ ko te ñetti fan yoo xam ne joxuñ ko xam-xam mu ne xol boobu dafay dee mu ne kooku li mu wax dëgg la ndax dund xol mooy xam-xam mooy xikma mooy xam-xam buy jëriñ xam-xam rek yàlla dafa wax ne wa maa utiitu min al ilmi illa qalila joxuñ leen ci xam-xam lu may lu néew waaye xikma moom yàlla dafa wax ne wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran ku yàlla jox xikma jox na la xiw bu bëri xikma nag moom mooy xam-xam buy jëriñ yonent bi dafa waxoon saxaabi yi bu ñuy wax abu juhayfata salil ulamaa wa xaalitul xukamaa wasxabil kubaraa laajal borom xam-xam yi na nga jaxasoog ñi am xikma waaye booy àndoog na nga àndoog mag ñi Cheikh Ahmed Tidiane firi xadis jooju ne salil ulamaa borom xam-xam yi mooy ñi nga xam ne ñooy xamale lu war li nga xam ne ku ko def ñi tagg la ak luñ aaye nga xam ne ku ko def ñi ŋàññi la xanaa ñooñu mooy borom xam-xami shariat yi